sama jabar
sama mag bu demé ba légui dal ma xawma lan la mais mënu ma sétal mom dara su jabaaji su jabar mag bi waaw sofu bu dara sa mag bu bu gañu ba légui yow sa jabar mag bi mësu len sék dara yow billahi mësu ñu sétal yow loy xaar ci lolu boy man xawma lan la dal mais mënu mako yow sa jabar mag law na la boy sa mag bu demé baye la ko fi law na la boy loy xalat sa jabar mag bi yow sama gum gañu ba légui yow muso sék ak mom dara muso sék ak mom dara non dama xey daw pour ça man je ne sais même pas mais boy mo solution rek la bëgg boy gis nga amna ben pa bo xamantene mara la waw mara bu ay la xolal gis bu nekk ci bëgg gis nga bo jaddé ngi waw bo jaddé da jaddat kër gi ngay ñëk jot bo jaddaté amna ben gal ben étage bu gudd bu fa nekk so démé fofu bo laajé xolal pa solution dañ lay won ba ci bir galam bo démé yow sa solution day mat lolou li ngi laay damal nga zéro lolou boy wax la deug sa boy moy pa bi nekk fi boy bo jaddé waaw bo nonou ci étage bu wéx bo mu lay bu xaar ma def lolou boy defal lolou boy lolou dama jaxlé quoi dama zéro lolou yow boy ma jaxlé lolou waaw sa jabar mag lew na la wala ma ngi jëndi lolou bu yaa ngi jëndi lolou ah xamna fa la yobou won mag yi ba mag jidde waaw fa la kay yobou kon yaw ya différence entre le bien et le mauvais et j'ai souffert quand t'étais parti quand t'étais plus à mes côtés j'étais ouais toxique je voyais d'autres filles avec toi j'étais pas dossier moi je t'ai fait souffrir t'avais des soucis mais tout le temps j'étais busy. Quand t'es décédé, j'ai vu le contraire de l'amour, c'est pas la haine. Mais plutôt les différences. J'ai plus santé de là, je m'en fous de ton existence. Là, je suis parano. Parano. Je sais pas ce yaangi jugge say xarit leen ñu tétal la fi waaw dëgg la kay waye nak bul tit bul jaax waye dina la xamal ben muy solution duggal ci sa bop nak bala ñuy jug sa kaw ay fanangi sa mag mo gañu ga donu ko waaw def nga lu rafet nak waye nak amna lu ci ñuul de soomi mom amna lu ci ñuul de jappale ma solution rek la bëgg instant amna solution mais fexel ba bu ma la ko joxé nañ ko def ni ma la ko waxé inshallah ak ni mu waré waaw bës boko défé wul non jappale ma rek xaaral ma juk yegg ci biir ñew
Thank you.